Pape nit su faatoo ba ñu defar ko ci margo bi solal ko yére muur ko fu am bën ci yaramam ñu saañ ko parce que nit daa doyadi buñ la saañul rek dara génn ci yow fexe ba fépp fu am bën ci yow ñu saañ ko ba mu fat suñ lay dugal ci bàmmeel bi jël sa jëbi sës ko ci couche bàmmeel bi tëral la nga defeenu jàkkaarloog penku ñu fexe ba espace du am pour nga mën a yëngatu nii bu dee dafa am espace ñu dugal fa ay ñax wala ay ngeer nga tëddee benn côté. yow dee metti na ne oustaz. ñu wàccee suuf si ci sa kaw ki nga xam ni mbokkam a faatu baayam mbaa rakkam li ñu bëggoon mooy bu nu suulee néew bi ba pare mu toog ci bopp bàmmeel bi fëgg boppam ne ko diw parce que mi ngi lay dégg. mais du mën a réagir du mën a tontu. du mën a tontu diw mu ne waaw nga ni ko fi nga nekk nag mooy àpp bi la yàlla waxoon ni bu jotee nga faatu. mu ne kon damaa dee nga ne ko waaw. ndeysaan. mu ne la nag dina am ñu ñëw laaj la ay question mais jàppal ni ñi lay laaj yàllaa leen yónni ci yow amuñu droit mbugal la te neexul yàlla. question yi ñu lay laaj bi ci jiitu mooy dañ la naan man rabbuka kan mooy sa borom suñ la ko laajee neel allahu rabbi. deuxième question mooy dinañ la wax ni la man nabiyuka kan mooy sa yonent buñ la laajee nee leen Seydina Muhammad nabi yii yàlla mooy sama yonent buñ la laajee maa kitaabuka lan mooy sa téere neel alquranul karim kitaab bii loolu da nga koy dégtal néew bi bu faatoo ci boppam ngay taxaw ci bopp bàmmeel mais kan moo ko war a dégtal néew bi ki ko gën a jege rakkam kon ce qui veut dire que ñëpp a war a jàng magam mais Pape Sénégal ngay gis ko am sa néew war a jàng ni ñuy sangee néew jàngoo ko am sa mbokk mu faatu ngay topp koñ bi au lieu que ñu laaj ko mën a sang néew dañ naan ku ñeme néew. waaw oustaz nag man mënu ma sang néew ñun mënuñoo sang néew tey maar de taay boo demoon dama la mën a sang damay wuti ku la sang xam nga yi ngay wax tam di ñu indil ay problème mais kan moo fi mën a sang néew amul école formation sang néew dafa am ñoo xam ne ay sangukatu néew lañu donc boo amee néew da nga koy yóbbu ca ñooñu ñu sangal la sa néew. est-ce que ñiy sang néew ñëpp ñi ngi sangee néew comme ni leen charia jàngalee sang waa déet waaye ki woote ni sangkatu néew la buñ la yóbbulee néew bi boo respecté wulee yoon bakkaar bi kay ci yow lay ñëw. Pap xam-xam ku ne yaa koy jàngal sa bopp. waa déet mais ñun xamuñu xam nga ñun xamuñu genre ma ñëw fekk fi vieux Diouf ñu ne kii mooy d'habitude mooy sangkatu néew bi vieux kay laa koy jox ak confiance am léegi bu vieux respecté wulee càngte gi après ça n'engage que lui responsabilité yi. Sénégal ci kanamu suñu borom. Sénégal Pape boo fi doon topp ñi fi respecté ni ñuy sangee néew bareetul. Pape néew boo koy sang da ngay xam ni kii ngay sang de sa nawle la ni yow. génn àdduna moo tax nga tiim ko. ñu ne su nit faatoo nañu wut saabu ordinaire. bii nii ñu jaayee 100 francs xam nga fanweer. billaay yàlla moo ñu yombalal affaire yi xam nga mënoon nañoo imposer ay affaires yu cher ay produits haut de gamme mais li ay perkaal jarul dara xanaa xamoo gis nga des fois nga réfléchir même boo jàngul alxuraan bon sens rek daf lay permettre nga xam ni. xam lu bari suñu borom daf ñoo yombalal lépp ci àddina.